par exemple su ma lay faj rab boo ma saagee xam naa ne yow yaa ma saaga. da ngay faj rab. bien sûr nee naa leen wax naa leen waxaat naa leen 8 personnes ñooy fi faj rab 8 kër 8 ci Sénégal. keneen ku ko wax da ngay wax la neex. képp foo dem fépp foo dem ñu ne la rab da ngay indi ginaar wala béy billaay da lay nax. rab ginaar wala béy. saraxel de tuural dara wala nangam da lay nax gis nga boo rendee béy bi c'est-à-dire même rendi béy bi ñi yoroon xam-xam boobu sax existé guñu c'est-à-dire dañuy doon jël loolu dof lañ ko doon def c'est-à-dire tu déloges l'esprit qui est dans la tête du fou nga def ko ci il faut béy bi wala xar bi wala nag bi fanaan foofu ay fan bi mu leer na esprit bi délogé nga ko def nga ko ci xar bi wala ci béy bi wala ci gëlëm bi wala ci nag bi bu duggee ci boppam ba nga commencé gis ay manifestation ci animal bi nga rendi parce que par exemple bu dee jinni jullit boo koy faj waroo tooñ sa mbokkum jullit la boo ko délogé il faut nga am foo ko logé stratégie boobu dong la woon moo taxoon mu ñuy laaj mais man bàyyi naa di faj ko xelam neexul parce que ki ma ko joxoon nee naa la existé ci àdduna gaañu na mooy Ceerno Baba Galla Njaaj bu Madina Njaaj bee li may wax tukulóor yi xam nañu kuy Hamdu Rabbi Njaaj moom moomoon yooyu Madina Njaaj bi ko bàyyam di sos dafa ñëw fekkoon ko ay jinni mu délogé leen mu ñëw dëkk ñooñu ñoom moom affaire yu jinni ci Fuuta ba mu daj nag j'assume mes propos man ci ñooñu laa ko yéele woon mais assurance bi je l'avais pas à 100% kon bu tëddoo àdduna man damay bàyyi sinon day ñëwaat ci sama njaboot mais rab bi tout court kooku mën nañu ko faj xam nga luy rab xam nga luy seytaan xam nga luy jinne kii musulman la kii du musulman loolu moo tax ñu naan kii jinne la kii seytaan la surtout c'est uniquement ça yow lan mooy seen liggéey ñoom lan mooy seen liggéey ku nekk lan mooy seen liggéeyam di ñuy def seen rôle comme yow di ngay defee sa rôle ils sont créés comme coronavirus c'est une créature de Dieu comme maladie comme feebar bu mënti nag créé maladie dafa war def action de li ko tax exister tout est Dieu yàlla moo créé maladie créé la maladie bi dafa war a def action